وأحياك عيسى بعض موتى لقومه وبالمس نال الأسقمون كذا الشفا لموسى مياه من رخام تفجرت ومن كف خير الخلق سال ونيفا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بكي انترنت ني ناني ني دي لن زياره باخ ني اندك ميديامن نبي تي في في تي nga xamne moy nga xox di rot saloum té nak ñu ñëw fi pour and ak yeen ci li nga xamne moy seen gam gogu ñi amal at mu jot lan nak ñu ñëw zara ci fi ñi fi ji fi nga xamne moy ronu kepar nga xamne moy cheikh babakar bi nga xamne moy suñu njaatige waye tam fegok nga xamne moy cheikh sidi ali nias momi tam mu nek ko xamne itam amna relation ak wa dekk bi rawat na cheikh babakar mi xamna rek damna rek commencement waxtan bi ni def rek moy dañuy jox cadeau gi ki nga xamne moy cheikh babakar mo ubi ñu jotaay bi rek lata ñu ñew ci digënté laaj ak tonti jëmele ci ki xamne moy cheikh baye ci inshallah cheikh babakar kon cadeau ga ngi non bismillahir rahmanir shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam mbokk julit yi xarit yi soppe yi wala reey ñu ngi leen di nuyu di nuyu ku nek kenn ku ne ci turam ak santam di nuyu mbolé mbokk julit yi ak talibé yi ak soppé yi nga xamantene tay ñu ngi dajé fi ci bës bi nga xamantene bësi gamola ci ngé ko wax ji lor saloum nga xamné yag nañ ko di def muy nekkon tambalé won ci 0 degré bo fi mu ak ci tay ñuy sante yalla bu baax ci bës bobu ndax gamo bi tay gamo la bo xamantene nekatu gamo bu ndaw ndax def nañ ko ay ati at yo xamantene ci ndigal lu wër bo xamantene ñu ngi ko jëlé ci suñu sëriñ di suñu bay cheikh mohammed zainabu abubakar nias nga xamné mo ñu ci joxon ndigal nga xamné mom la bay ekati won dekk bi ak mbollem talibé dekk bi tek ko ci loxom boba yagna ay ati at la jamono bobu lam maulana cheikh ibrahim am relation bu am solo bobu nga xamantene mo taxone wa dekk bi invité won ko fi mu ñew jane ci len mu nekkon ngan bu am solo ci côté ay 1952 yoyu ngan bobu kiko doxone moy baye ahmadou tiam guiné ñom ñoon nan ko doon waxe mag ni ñom dañ doon wax ne baye amadou tiam guiné ñom non lañ doon wax ñun boba ñuy ay ndaw loon lañ déggon mag ni diko netali ba fa baye ñewé ndax ñun dañ juddou fekk mag li defoon ngan yo ngan bu reey bobu ganalé ko baye nga xamné ci la joggé dem ci ili jaar fi dem bam dem basis dugg ci ili ngaay dégg jam ñaaju paul bo li nga gis les Zile di Saloum gal yoyu di ñew relation bobu fofu la soxé ko bimu fi ñewé nak fekk na fébar bo xamantene fébar bu doy war la won nit ñi sonu lol muy fébar imbass bo xamantene fébar bi fébari sunguf lañ koy wax way tubab yi ñu koy wax vert de guinée mom defay melni san buy genn ci sa yaram bo jappé day lawé ku genn lu guddu bi ñewé bokku na ci liko mag ñi tawatal mu ne len ha ñu ne ko waw mu ne dem len ngeen duy ciaten ba indi ñu dem rot ciaten ba indil ko mu dal di ñaan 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 def ca lam def bo pare ne len yobul len ko ciaten ba ngeen sorti ko fa waxu mañ ku ko amone de way ku nanati ci ndox mi muccu nga ci febar imbass kon lolu maulana cheikh ibrahim def na ko fi bu digal lolu yi ñu ngi ci gërem bu baax suñu serigne di suñu kilifa di wajuri serigne aliou cissé nias mi tok moy cheikh mohammed zainabou agnias nias mom nga xamné mom ngé ko def ko jaralon luné lepp lum dégg ci lu bax rek mu ngi ko doon foglu pour ngé ko am ko bes bi tay ak dégré bi ak fi ngé ko ag tay wallahi wor nañu né am nañ yaakaar né ngé ko dina fi rombu ndax lu bari def ko doon foglu ci ngé ko di ci joxe alalam di ci def lu ne
pour rek wangé ko jokk ndax boba xam nga jamano bi neexut té wor way bari wut way muy jël alalam di jël ay wor way bu gamo joté pour ñu ñew jël ci leen daana jël ay camion sax indi ko fi pour wangé ko kenn du dess ñepp ñew bu ñewé dafa nan ba kër gi fess na bu kenn genn bugut sax kenn genn dem fenn moy jënd radio tak ñu commencé di zikar li ci li lañ nam ba yefi ak ci fi ñu ci ndokalit ki nga xamantene tay ñun moy suñu buntu ci yalla muy cheikh abdoulaye sen ñun ñi yeb ganaw bim tarbiya bo paré nak mom ci la ñew ñu samp ko mu bolé ko señ dara ousmane jaay mu talbira ko moko lijaasal mu ñewit ñun ci lañu yar wa mom momu mom mo ñu tarbiya wa fi mom la fay dubi nak také ndax mag ñi jappon nañ ci baye way nak pour tarbiyu ag ci yalla xam yalla fanaawu koku ci loxo cheikh abdoulaye sen la ko yalla jaarale way mag ñi nak li ñuy wax ne bu leg leg alom nako gëreme coy deug deug mom mo ñu xamal lolu way ñu ngi gëreem mag ñoñu yit bu baax di leen ñaanal yalla yalla yokku sen leer fi ñu tok tay suma baye bi nga xamantene mok suma waju ño bokon ndey ak baye tay mo nekkone president daaira bi daana ekiti alalam diko joxe daanañ tok tam xret serigne bi yone fi ñuy ekiti sen ganar ak sen beyak yeb boba alaji job momu nga xamantene moy magi cisse job te serigne dara omar job li yar ko jamono yoy pa mama zainab moko yar mom la don yoni mu indi moto fi bu ñewon boba ñun ay tout tank la ñun ño don japp ganar yi diko dajale gis nga pagne guru yi lolou melni ki cercle yoyu mom la don tek ci moto bi après def ci ganar yobbu amu luñ ko defal fi kon tay ji bu bes bi ñewé bo melni tay deug deug danañ gërem wajur yoyu way danañ len fatale ku ci li nga xamantene xalal nañu ko ndax dañu wax ne ñay buuy xal yoon dom ba tax te ñun ñi deug deug lolou ñu doon def yeb tay teranga yoy ñun ñoo ci tono te ñun lañ ko doon fagul kon ñu neen di ñaanal yalla bu baax di leen ziyara di leen wacce seen waccu way di ñaan yalla yokku seen leer fagne te yeeram leen te jéggal leen xamna comme serigne bi mu ngi tok dañu doon def rek contribution ci wax bi nga xamantene tay ki di muniru ñang ñew na fi nga xamne sit bu am solo mom la yoré sit bu am doole la nga xamne fep fo ne ci halam bi wala ci hadra bi ku ne xam nga muniru yang koy deg ci ay liggey yu muccu ci ay andak yar ak tay momit deg deg ñu koy ñaanal yalla di contane ci teway bi mu fi tew du am am sax amuñ luñ ko fey way dafa bugu dimbalante ak ñun rek ak faslante ak ñun colère ñun ni serigne bi lool bugu nañ nga ñaanal ñu yalla ndax kat bugu nañ lepp lu baax ñu gis ko ca pay ba rek ñu ngi naan nañ lañuy def rek bo yobbu ko ngé ko kon loolu bu fi accé yalla ak seen barké ndax bu bes bi téro bo légui way naan serigne bi mba yaangi ñaan ndax dara amut way nak ñun ay talibé lañ amuñ dara dé way am nañu bay luñ am jox ko luñ soxla laaj ko assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jërëjëf cheikh babacar diouf ci kaddu yi am solo yi nga xamné ni indi nga ñu estrugu manam tarixu dëkk bi muy ngexo jilor salum bi ni ak sen relation ak molana cheikh assalamu alaykum ibrahim ñess ba ci cheikh alhaji mohammed zainab ibn cheikh babacar cheikh alhaji abdoulaye tay ba ñew domam tok fi wala seuduma lay abdoulaye ñess tok fi ni ngay netal lo xamné sen baye wala sen mami la won dañuy wax rek man shabaha abahu fama zalam tay tam serigne bi ñun tam niñ ko xamé mu nekk ndaw xamné lepp luy mbax rek jotay mbax muñ dem dañ ko fekk jotay mbokk buñ dem dañ ko fekk ñukoy ñaanal yalla waye la ta lolu ñukoy jox kaddu gi rek dinañ jox sunu wajur cheikh fodé momi tam mu yëkëti lén ci ay kaddu rek yo xamné ni dana ko dëgeerale wala lay tayalé nga xamné moy waxtanu serigne bi serigne fodé ñu ngi lay neuy di la ziyara ginaaw bi ngeen ñu dalalé comme niñ ko waxé rek waxtaan mi ñu bëggoon rek nga sanni ci ay kaddu ginaaw bi nga xamé dégg nga sa mbokk Babacar lim yëkëti bokki assalamu alaykum wa rahmatullah serigne bi ñu lay ñu di la ziyara da ma ci sa waccu way su wax du ci sorry
Je suis un homme qui a été nommé. Je suis un homme qui a été nommé. Dik na ci dekk bi ñet yoon ba te ñenté la ndag Cheikh Ibrahim ba mu ñew ci penc bi ni boba dekk bi danaka ci do kessé la woon ba mu ñewé camion lañ indi tégal ko ben tabouru ci kanamu far bi mu yoré re tam di relevé ñi bëggatu suma bay ci bopam ñoo ñet ki lañ bokko da sama bay Alhaji Sallum Diané mo serignam ci mom la jokk won woko tuubal ñu jokk ci mom de 1942 sama mag bi ma nekkal won Dakar Alhaji Diou sama bay Alhaji Sallum Diané la ko tuddu dekk li nekk na dekk ko xamné bay neena def ngé ko gi newna dekk yu mu wacc def fi défalum lopp li ndir ci dekk bi kon dal ñun lepp talib bay lañ dañu wara sante yalla dana bi nga xamé né borom neeg bi sonu jun lu ne dañ ne ko ci bi mu ngi xandoo nak ci jamanu joju mu ngi xandoo nak Alhaji Fodou Diouf mu nga xamné moon bayu Ibrahima Diouf mo mu nekkon ko xex may man lañ ko mom lañ ma tuddé man ni nekkon muqaddamu Cheikh Ibrahim bay balu ko male mo dal bu lekkaw lo nak do neeg bi ak ay rakam ak Samba Diassé mi nekkon magu Ismaïl Assila mi nekkon ci terre bi ñoom té ñu medina ñi ñoo fi nekkon ak su suñu ben mam di suñu bay mam ko li jay nekkon fi keur walu jay ak suma dom ni jay biram yasin fi ci jagan barka ni ñu fi nekkon talib bay ci jama ñen ni xam na fay du bida bari won jafé jam amna ci ñu bari ñoo xamne ciowlé xoyax de xéxo gi xatanté gi lu ne ñu ci bari dañ del won gannaaw ko way ni papa ni ñoo ci defo be teranga ji am way mama teranga du neew def rek ci dekk bi té na dem Dakar way amna lu ma ci xam amna lu ma ci def kon serigne bi do ya fi togal bay mama yalla le yalla wirate katanal le bi barkel sa jëm barkel len la lolé la djubalé say bok sérigne bi dekk bi dekk teranga ke teranga jojo bark bi bép bark bu mëna wacc ci en la djogu wacc ci ni ñun ñu wara gor gor bay su xal ci suñu bok normal pays bi ci bop normal ñun pays bi pey bi mo su fek la ci addu ñen pey bi mo yeen ñun talibé dal ñaan la ñu wax ak buñu xitmal ni Cheikh Ibrahim ci projet ni ñu tambalé ak ñu tambalé ak buñu jëflanté ak yeen ndax ñun ni am ci gëna suñu buntu ci pey té nit day xam lim am ba toujours ma wax leen ko dañu gorgolu ñu ni neen ku ne ci ñun sa morom na di setu ci sa bop su ko defé rek ando gu dina rafet jëf lan dëgg bay dina ko gërem lepp dina taaru té dina ci mëna jëlé ngërëmal bay neen ci mëna jëlé teranga neen ci mëna jëlé lu ne ci lu baax bay wax tuddu ne ta ñun talibé yi dañu fex am fulé ci suñu bop waru ñu jéggani fën ci kën ci dara def lepp loy xoot ci lu baax lu gërëm lo jambi fa yalla
bokul ami ci bay dañ ko ko jaru djegal ba ma yakar ne ki djegani ma ki amut ba ku ñak way ñun ñun talibi bay yi teranga djune mu ci sun doxal xana ñak ko xam way amul ñun mu ta yal nañu yel dibale dekk bi dal akir gi kër gi moy wattu won cheikh ibrahim mang koy wax ñom tam di ñëw bi ci buntu bi fofu muy bi ne taxona ne len fi la bay togon jano kër gi ci jamano bi ñu togon ci lañu sobi ten bi bo seten bi position bi mu am ak buntu jaka ji nga xol position bi buntu tenu medina am ak buntu su ndam sotu bay doon duggé danaka distance sori kon ñun am yalla nga ñu nago na dimbalé bi ci commencement boba xalé lañ boba la fi bañu am nañu ko fekk ci ñun am nañu ko fekk kon ñun dañu gor gor lu té bañ suñu xel ci suñu bop bañ suñu xel ci ñun pays bi respecté djobotu mom Allah Abdoulaye bi damay jéggi bay sax dem ci mom Allah Abdoulaye da lepp mom Allah Abdoulaye kon bu amé kilifa yu mel nonu wala ñu gor gor selal suñ xol yi selal suñ jëflante selal suñ jëflante yi nango suufal suñ bop ci seen rom ndax talibé talibé rek lay do té talibé mo gën nopal sëriñ responsabilité bi ci nek képp ko ko xam do ko xol comme yeen apporté ak kirim té motel ci lepp kon ñun ñi ñun wara do ci Abdoulaye Seyne xalé bu baax ku bugg lu baax ku jëm ci lu baax ku jëm ci lu baax ngay ñaanal la ko yalla mbolo gi yokku daayira bi ngay ñaanal ñu yalla daayira bi dokku su bangoon yalla jëflante ak ñoom whatsapp bu ñu jëflante yeen ci baay ngay ko dal ngay ko dal ñun ni yeena ngi non ñu ñoo ne ci suuf yeena ni ci kaw kon yeen na yeena bu do seen fan cheikh mayi khadim umma cheikh amiti jane ali sise baba lamine ak kep ko xamne doomu bay nga setu bay nga setu mama la jablay nga def ci kaw suuf di dox yal na def yalla ba te katanal len te musal len ci ay tukki musal len ci ay wor way musal len ci ay mbolo ndax yeena ngi tukki façon wor way ku ne yeena ngi ci mbolo ku ne mo ñoo bab jëm ci yeena yeena ci façon tukki ku ne te lu yeb ben bu ci ne rek amna lu ci laxal ci jënd ak du non da ci laxal ci jënd ak du non ne yeena ngi ci musal parce que alcorane ba fi ñu ci sallallahu alayhi wasallam parce que amiti jëf ci ñu délanu parce que na ci ibrahim barki mom la jabla ñe ni la amul luma ci doli da suma jeer ba wax ne lepp li ci gëna nam bop yepp wax na kon babu gor gor lu ndax sa bay amul lum dajju fekke na ci lu bari sa bay ci bopam amul lum dajju sa yaay ji amul lum dajju lum febar suma bu jot mu sun kër ba du set mukk ke sa ñoom suñ kër def ñeenti yoon bàjji juróomi yoon bokk la suma mag la kon mën naa wax ak yow ci loolu dannay la yàlla xutul boppam dibandi la say bokk kër gii barke bu yàlla séddale wasa bu yàlla séddale yan la mi ci yàlla sédd seen wàllu man maa ngi Dakar moo tax fan yii bañ ne gàmm jëppal waa Ansar Dine yépp président Ansar Dine Barham Seck ak ñi ci dese dañ ma ne sa carte ngi noonu dugg nañ nga teew waaye nag man ne leen nag dafa am lu ma dab ñoo ne man ne réew Gaynde moo dégg réew Mousse lii laa leen olof yooyu laa leen la ndax ngeen ko xoote gàmm waa Medina di gàmm Medina waa ngeen ko waa Medina di gàmm Dakar lépp benn moo tax ma bay Dakar ñoo fii nga xam ne
suma djubax gi keur djom suñu keur galé lañ ko suñu munuma gamu montaw am mok fi may gamu fenen koku day melni ko xam bako ko xam ci lim ne li motax ma bay gamu djop ñu fi ñu lañ di ñëla djubale ye ko xam ñu sey talibé bayang non ñaan nañu yalla yalla yokku ñu musa ñu ci rikey ko nak dañ ñu la musa ci rikey musa ñu ci yaqku musa ñu ci ñak musa ñu ci yaqku tay bi nak mom nek na pi bo xamne ha tay bu ko gëna tang amu de ku ci dox do lu nak bi xote leneen lo xamne xote wu len ko warna set bu bom xamne shaytan ni duguna ci poxu bakana kep ku ci wote leneen ci yeen xote wu len dara ndax tali ben ngeen xote mom ngeen di dund mom ngeen di jefe ñu ranga map di jaasa man momu du harabi mu bay moma jox ijaz wu harabi mu bay moma jox ijaz 2008 xamne ki ñaan ibrahim khalifa joxat ko digal ci man mu joxat may ben ijaz bu mom bu mo harabi mu xayal la bi li la ñaan yépp jam tu koy buti yalla dimbal leen nak du xam xam du jang du war sax du dara yalla mako dimbal leen ma ci sant yalla ma ñu ni nak lepp fepp lepp lu me dina wote su toxe suma nok dina ca def la jabno khalifa ba ñes bu jekk moma jox ndigal ko de dem bo ci ba hada juma kel ba mané ko muy contrat bu me signé digante Aj Abdoulla ci bay ma nga dekk bi tuampal dakar way bes bu ne ma nga jeppal suba angol num guddigu dina ñu imam hassan ma sukki ci rono mu digal ma ñetti kaddu bay su wote demal su ndati ci bay bu xaj jox li ngam yekati ñaari loxom moyati baña ba bay ibrafan kosi nema juuf bëgg bay mané ko mu mané ko na mu ne ma ngant kën ko dibal do xey nga ni dem mo ngal tank ya bop ya non bay ibrafan dina bu ko dimbali ndax soko dimbali dina dox te dina te fa nga waré gi ci la bay ibrafan mu ko mo wax li may reere ndom mom ci reyal kon sant na la bo ndax da jena kilifa ñu mot kilifa jox man digal man ci jema pour ko di ma kenté la ko ci jefe nak man dara sax mako dubal ku safo bay safo ku ko safo no mon ti tolu ko mon askano man atum ya suma dal ci am bi may tol lahi man man mon mo masla ci bay dara man da kam xam nañ ko ñepp ko gamo bo gamay de jani ñetti gamu ci ben gudi ci awma auto awma moto awma yo pedal gamu gudi gamu gune dina ci serigne bi nga ñaanal ko yalla ñaanal suma mag gi nga xamne mo suma xalifa yalla bayiko borom dekk ak ñu top ci ñoom ñep da ñaanal na leen yalla yalla gudda seen fan te bay leen tu ci kanam ak kanam ci suñu tekk ku baax yeena ma ko gëna xam tax yeen la ne ko ku baax ku bëgg lu baax ku jëm lu baax ku dub ku respecté kilifa alhamdullilah الحمد لله الذي من علينا بوجود سيد العلماء الاكرم وقال تعالى وما ارسلناك الا رحمة للعالمين غينا سنت يالا جل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نيغي سنت يالا بو باخ دي ام كونتانت اك مبت لول سي جوتاي بي دي ام كونتانت اك مبت لول سي بيس بي دي ام كونتانت اك مبت لول سي تيو سي بروب بي اك لو تخ ني تيو اك ني تخ ني تيو دي نيو بو باخ سيد منير ميغا خامني yaay dafa ngeen interview bi waaye ko ba kaw la ñëw ba fii meen ngee xoox fekk ñu fii ci itteel Cheikh Aboubacar Diouf ci itteem nga teewee fii tey di ko gërëm bu baax di ko sant ci itte jooju gërëm it di nuyu Cheikh Fode Diouf di nuyu Ibrahima Diouf nga xam ne mooy magi xale yi fii ci kër gi di nuyu Khalifa Mbaye Diouf nga xam ne mooy Tawa Baye Jigaan di nuyu Amadou Rakam di nuyu mbooleem maam nay teg giran Ndiaye son xarit
sama xarit sama lepp ñi mbolam ñi nga xamne ñing ci neeg bi jam content ak lekk lool di tew fi ci dekk bi tay ñu dañ ko xam ci ngeex ko xo xamne ñin ñing fi tewé suñu téwaay mag suñu khalifa baye Cheikh Ibrahim Niass mi nga xamne moy tawala ñu jëna wu ci ndigal lañ tewé fi dama bi nga xamé né gor gui mi ngi dëndu mom bobu mu ngi Amérique tu gam gu jotan gor gui ñaan yebal fi ñu ñew tew and ak Serigne Dar Ousmane Ndiaye ñu taxawé gam gu karak bu nga xamé né gor gui faduna depuis 2010 ba légui waxtu gam gu jotté rek dama lay wax na ma demal comme na nga nan démé sama karamo baye bi utuñu fa utu fu mbolam jabot gi lola waral tay ñu ñew tew utu fi mbolam jabot gi da dagay Cheikh Ibrahim bu ci ki gëna soufé bi ci ki gëna ñew ci ay at ñu ñew utu len fi tay ci tudu Alhaji Mohamed Zainabou mi nga xamné olureem ak dëkk bi lu rafet la olureem ak dëkk bi lu yagg la lo xamné ndigal la lu bayeko ci Maulana Cheikh Ibrahim Niass da de lawanu muy baye mi nga xamné moy suñu serigne moy suñu rawitef ñu ñep te yit moy suñu dundé ko way mi nga xamné kolureem ak dëkk bi babako Cheikh Babacar Diouf ñu wax sank wax nako Cheikh Fodé deugal nako ci biir waxam wax na tarikh bi wax na at bi fi baye ñëwé lolu ñuy firlé rek moone dëkk bi deug deug ñu am ak tarikh ak baye lañu baye nak radhiyallahu duur né dëkk yëpp la tak tankam na dëkk yo xamna ay dëkkum nañ wa yalla deful maay leen tawfiq mu tak tankam wa fi day mëna ñu tidoro né baye tek na fi tankam taw na na fi karamam ci lolu lañuy niyo Cheikh Abdoulaye Sen ñu xamné mom moy muqaddam dëkk bi fi xamné mo fa wutu pey bi wadi yar xalé yi di leen tarbiyo di leen tek ci yoon mom lañu jittal fi ci dëkk bi ginaaw mom ñom Cheikh Babacar Diouf Seydina Aman Ndiaye ñom ñep ñu ci ginaaw dimbalanta ak mom fi ci dëkk bi ak ci nga xamanteni mo tundu wër fi ñi ngi sant bu baax di gërëm seen nekkin fi di am contente ak mbékté lool si kondo rek gi nga xamna doxon na digënde seen baay ak ñun ak suñu baay ndax yeef yi ci ñëkke wutun ci ñom ñun de biñ xamé biñ nekké tu tank comme niko Cheikh Babacar waxé légui na ñom jamono ba nga xamé né Baye Amadou Mane dañ fi ñew ñom bu ay tu tank lañ jamono bi Serigne Baye dañ yoni Alhaji Diop dañ ñew fi ci dëkk bi bu ñu ay tu tank lañ ñu koy fatlu ko ñom ñu ñaan ñew fi seen baye di ko tay ginaar ak lu ne di ko jox baye bu jox son bop ay teranga ci ay adde lolu mom nga fatlu bo mo ne tu tank way ñu ne mu ñu fatlu ko ne bu ñu ne tu tank ñi ngi fatlu ko ay gamu mom mi baye ak baye Serigne Abdoulaye Sen ak man jigan mi bi baye Ibrahim Diouf ak mbay ak Amadou ak yena ba mi ne ci kër ga nga xamne ñu ko tuddé Yaye Ndiaye ñu suñu baye suñu mam suñu Dar Ousmane Ndiaye bu mag mo ñoom waxtu wuñu gennaan waxtu mu gennaan gam ci gam dama naan gis ndeysaan ñu toog ci ëtt bi ci ëtt bi ci kër paa bi bu ñëwaan gam dañu ruux loo ñu dugg ci biir neeg bi nuyuwante ak paa bi ziarante ak paa bi waaye bu ñu nekk ak paa bi di waxtaan ak ñoom boo xamul sax da nga jàpp na ñii loolu gis sax taalibe ak sëriñ dangay fon na ñii ay xarit loo xam ne ñoo bokk benn génération rek di dajale di waxtaan rek daje ci grand place ak di waxtaan ndax nañ winante ndax nañ bëggante ndax nañu toñante ak paa bi ñu nañ safa woon waxtu woo xam ne gàmmu jot na rek mu ngi laajte ndax ana ngeexo ana daayra ngeexo bi ana seen oto bi fu mu toll waxtu nekk hôtel fu mu toll di safoo seen mbir yàkkamti loolu ñu ñëw bu ñu ñëwee ñu fay nekkee lépp mu ngi lañur seen mbir ndax lekk nañ lekk bu baax ndax añ nañ añ bu baax ndax suur nañ ndax reer nañ dégg nga bu ñu ñibi dañ ñëpp ñu dajee ñëwaat ci néeg bi tàggu paa bi góor gi ñaan leen yàlla ñu yeewaa ko ci jàmmu waxtu nekk mi ngi dañu dëkk bi nga xam ne seen courant bi rek bi muy dund tëj ne def na ko ci pour dëkk bi am courant ñaan yéen a def na ko ci pour dëkk bi am courant waaye fekk ne ñaan la yàlla nangu ci nangu yàlla nangu ko ci ginnaawam mi nga xamee ne dëkk bi am na courant wax dëgg yàlla ci ay ité yoo xam ne ci ay doom la bàyyeekoo dégg nga te seen baay daan na ko sonnee daan na ko ñaan waxtu nekk waaye mi amee courant ci loxo ci ngóor ak Macky Sall jaare ko ci loxo Pape Deme bi tey ñu ngi koy gërëm bu baax ci ité jooju ñu ngi koy gërëm bu baax it ci ité ji mu def ba dëkk bi am courant ak mbooloom ñi nga xam ne dox nañ ci ay jéego moo xam autorité yi nekkee bor bi lépp bu dëkk bi am courant ñu nañ ci sant nañ ci gërëm li nga xam ne nag moo takkee suñu baay ak ñoom kon la koo xam ne depuis ci baay la bàyyeekoo ndax baay moo ñëw ci dëkk bi bu ñëw ci dëkk bi yaakaar naa
tubal fi ay nit ñu bari ndax ñi fi nekkoon duggu ñoon diine islam ñoo tubal fi ay nit ñu bari bu leen tubalee yaakaar naa bàyyi mu dañ ci ko yónni bi mu ñëwee ci taarix foode yaakaar naa sax foode am na lu ko am na lu ko am na lu ko xamoo borom dëkk moo ko wax. bi bàyyi dikk bi bàyyi dikkee borom dëkk ne ko ah yow yàkk na borom dëkk di nekk ci dëkkam nga ñëw di wax di jox la di wax ñeneen bàyyi borom dëkk bàyyi tontu ko ne bàyyi tontu ko ne suur nga daañu la lay waxal lii la ko bàyyi tontu waaye borom dëkk ba mu ko ko waxee la dem ca gétt ga indi nag bu duuf joxe ko keroog nii la nii la demee diggante mag borom dëkk ba këram moo nekk ñu ci wet bi nii la demee. ma wax ko pour mu leeral ko mooy ngën a taarix léegi dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañ ci yokku da ci boole lu ci bokkut te mbir mu nekk ka ka fekkee moo ko gën a mën a seede ka ka fekkewut te nii damay wax ne rep dëgg mu ngi tàmbalee ci sol bàyyi wala di ko waxal lu mu waxut wala di ko waxal lu mu jëfut wala di yokk ci ay jëfam te dafa bëri léegi-léegi ci waxtaan yi da ngay dégg waxtaan yoo xam ne da ngay xam ne même boo fekkeewut sax da ngay xam ne dëgg lii am na lu mu ci dolli loo xam ne du taarix bi mu la tëddeewoon wala boo waxtaanee ak mag mu wax la yenn taarix yi léegi nga di gaa ko ci réseaux sociaux yi nit toog di ko waxee noo xamante ne yow rek sax daf lay jàpp te loolu yëpp bokkut maanu ku ne war nañ koo sosol war nañ koo yokkal mën pour di bàyyi sax war nañ koo sosol war nañ koo yokkal waaye rawet na bàyyi kon moo tax bu egsi foofu maanaam na leeral taarix bi ba nga xam ne taarix bàyyi noonu la noonu la dëggee si dëkk bi bi mu ñëwee nag am naa ñoom karaama ndax fekk na fi feebar boo xam ne jaaxal na leen boo xam ne daanaka dafay rayee ku Cheikh Babacar Diouf waxee mu ñëw ci teen bi def fi ñaan fi teen bi képp ku ci naan rek mooy teen bi nga romb léegi ci bunt bi képp ku ci naan rek wér mboolem ñi nga xam ne feer bi sonal na leen ci ñoom yooyu ñëpp fa lañ jaaree taxul ko jàngoro bi loolu nag karaama bàyyi la moo ko moo def loolu ak dëkk bi kon damay wax ne dëkk bi war nañ ko fonk ngir ñetti mbir war nañ ko fonk ngir gis nañ dund nañu suñu bàyyi gis nañ nu meloon ak waa dëkk bi te it gis nañ nu façon ni mu téyewoon couleur gi diggante moom dëkk bi ndax bàyyi ko dénk dëkk bi te lépp lu ko bàyyi dénk mu doon lépp lu ko nit ordine dénk sax dëgg-dëgg dana ko sàmm dana ko rafetal rawat na loo xam ne bàyyi ko dénk bàyyi ko dénk ndax amul leneen lu gën a for bàyyi ndax dund mo ne ko jëfe mo ne ko kon ñun buurul dara war nañoo téye dëkk bi ngir xam gi leen xam gi suñu bàyyi fa nekkoon dëkk bi ak xam gi suñu bàyyi fi mu tegoon dëkk bi ci fonkel dégg nga ak li ko tax xewoon ak dëkk bi buurul dara war nañoo fonk dëkk bi ngir ne xam nañ ne bàyyi teg na fi tànkam ñu xam ne doon ngeexoo sax di dégg ne rek ne ngeexoo bàyyi teg na fi tànkam ñëw na ba ci teen bi def fi karaamam loolu rek war naa tax ñu dagg ay maa ngi nii bëri ñëw teew ci dëkk bi ñaan suñu soxla nga xam nañ ne jëm la joo xam ne jëmu yàlla gërëm la jëm la joo xam ne jëm yërmande la fépp foo xam ne teg na fa tànkam rek ba xam yàlla mu ngi fa te yërmande yàlla dina tasaaroo kon it bu doo doon dara war nañoo mën a fonk dëkk bi ngir loolu war nañoo mën a téye dëkk bi ngir loolu war nañoo ñoo téye ngeen ñoom dëkk bi ngir loolu rawat na ba nga xamee ne ñoom ñoo ñu ma tudd léegi mag ñëw ñun daan jëflante góor gi ñu fi bàyyi di seen i doom muy Cheikh Abdoulaye Sen muy Cheikh Aboubacar Diouf mii muy sëñ Mbaye Diouf Ibrahima Diouf Amadou Diouf ñoom ñëpp seen bàyyi nga xam ne ñu jëflante na góor gi te jëflante dafa rafet lool dara ñaaw ci ñu topp couleur gi taxaw couleur gi ba ñu génnee àdduna ñoom ñëpp dara mësta ñaawal jóge ko ci ñoom ñu jóge ko seen doom yi des fi téye couleur gi sàmm ko dara ñaaw ci ba tey di ko doxal lu ko rafet sax ni ko seen bàyyi daan doxalee kon ñun suñ position mooy lépp loo xam ne suñ bàyyi taxawoon na leen ko ñun ñu taxaw leen ko fépp foo xam ne suñ bàyyi tegal na leen ko ñu teg leen fu ko raw comme ñoom ñooy taxaw seen taxawaay bu bàyyi kon obligation la ñu taxaw suñ taxawaay bàyyi ba nga xamante ni dañu wàccoog ñoom ba nga xamante ni yëf yi du ñaawee si ñun ba nga xamante ni ñun dañuy ak góor ña duñ dajeeg ñoom muy seen bàyyi ñun kenn du rus ñoom ñoom duñu rus duñ dajeeg seen bàyyi ñu ne duñ rus duñ dajeeg suñ bàyyi ndax lañ ñu bàyyi woon rafetal nañ ko moo tax gàmmu gi fu ñëw na fekk ci àdduna ak itte ji mu nekk dañ ko dagg ñoo teew nekk ko ñoom ba mu jeex ci jàmm ñu delluwaat ci ñu itte kon kër googu daal xam naa ne fonk nañ leen ko bëggeel googu xam naa ne bëggee nañ leen ko kóolal googu xam naa ne téyel nañ leen ko ndax ni ñu yar
yi nga xam ne ñoo ñu jur yar ñu ñu suñ bàyyi wax dëgg dëgg daf ñoo yar ci sàmm kulëre daf ñoo yar ci fonk doomu aadama daf ñoo yar ci fonk ay nitam yoo xam ne daan na jiflanteeg ñun moo tax képp koo xam ne daan na jiflante suñ bàyyi lépp luñ mën ak luñ mënut rek nañ ko jéem ma rafetal kulëre nga xam ne doxoon na seen diggante dëgg yàlla na teg kulëre yàlla mën ko dénk yàlla mën a aw fuu bi ahadin wa fi ahadikum atal leen seen kulëre man yàlla mat sama kulëre kon ala kulli xaal ak lu mën a xew même dawlun suñu bàyyi sax ak ñun sax ak ñoom sax war nañu mën a sàmm kulëre bi jëfante bi waaye war nañu ko mën a sàmm it ngir rafetal suñu ginnaaw bàyyi moo tax waxtu nekk ñu ci góorgóorlu ñu ngi jégalu bu baax ci interview bi ma ñëru maa ñëw fekk ma xaw a sonn dem si guddi ba léegi nelaw ma ma xëy rek ancien ñëw ñëw jégee koo ci wasifa ci directive si wasifa dem ci cérémonie officielle bi ñëw toog ñu def interview bi ñu ci jégalu bu baax dénkaane gi mooy dénkaane rek mooy comme ni ko Cheikh Fodé waxee léegi ñu gën a takkay rek gën a doon benn bëggante suñu biir innewante jàmm suñu biir te it yokk ité yi yokk ité yi donc ju nekk war ngaa góorgóorlu lépp lu la sa bàyyi bàyyee ci ginnaawam ngaa góorgóorlu ba yóbbu ko fu kawe njottam boo xam ne du niveau boo xam ne sa bàyyi égale ko égale ko foon waaye lépp yóbbu yóbbu it bu mu tax mukk nga foon yaa mën sa bàyyi war nga foog ne yàgg nga doon góor waaye ay ñaanam ak mébétam ak ngir maaleem rek mu fañ ci yow ba nga xamante ni moo lay yàlla yàlla defal da lay defal taw fiix ba nga xamante ni lépp loo ci jëm rek dana oyof ci yow dina yomb ci yow ba mu egg ba nga mën la mënutoon wala nga def na defitoon waaye bu mu def mukk ba nga jàpp ne yaa ko mën wala yaa ko gën a doon góor kon ñu ngi dégg dénk ñëpp ñu fi teew ñu nekk ci waa dëkk ñu waa dëkk bi yëpp ñu gën a ragal yàlla gën a taxaw taxawaay takkante suñu biir bëggante suñu biir doon benn di diisoo ci lépp góorgóor ba nga xamante ni dëkk bi lépp lu fi manqué ci lu war a yokk dëkk bi ñu nosee doon benn am itte jëm ci kanam ba nga xamante ni lépp lu mën ci dëkk bi rek ñun ak ñoom nañ góorgóor ba indi ko fi loo xam ne tëwoon na bàyyi nañ góorgóor ba indi ko fi loolu daal la ñuy dénkaane ñaan yàlla yàlla taxaw ñëpp mbooloom ñu fi teew mbooloom ñu fi ñëw yàlla na yàlla fayanteeg ñoom mbooloom ñu fi ñëw bàyyi seen itte yëpp ñëw ci gàmmu yàlla na yàlla fayanteeg ñoom yàlla na yàlla taxaw leen yàlla na yàlla sàmm leen yàlla na yàlla wattu leen yàlla na yàlla aar leen kenn seen bi réew si daay rek baatin atal leen seen mbooloom càkk gaar bi Cheikh Babacar Diouf ñu ngi koy gërëm ci itteem ju kawee mu néeru ci itteem bi mu la indee fii ñu ngi ko ciy gërëm ak itteem bi mu taxawee bi mu taxawee gan yi ci lekk ak ci naan ak ci lépp ñu ngi ko ciy gërëm bu baax ci gërëm it si Abdoulaye Sène mi nga xamante ni mooy muqaddam yi góor gi fii ci dëkk bi di ci gërëm Cheikh Fodé Diouf di gërëm Cheikh Naamar Ndiaye di ci gërëm mbooleem imaam ak mbooleem ñi nga xamante ni ñuy nekkee dëkk bi ak Cheikh Ibrahima Diouf Mbaye Diouf Amadou Diouf ñoom ñëpp ñu leen di gërëm di ñaan yàlla yàlla na yàlla dëgëral leen yàlla na yàlla dëgëral leen yàlla na yàlla kattanal leen yàlla na yàlla defal leen tawfiix bind leen seen mbooleem bunti wërsëg yi jotal leen seen mbooleem càkkuteef ba nga xam ne taxawaay seen bàyyi amoon da ngeen am taxawaay ba raw àdduna nag noonu rek la suñu bàyyi ñoo fi nekkoon seen bàyyi suñu bàyyi tey suñu bàyyi seen bàyyi utee nañ ko ñu ngi taxaw seen taxawaay bàyyi suñu bàyyi moo fi nekkoon ak seen bàyyi suñu bàyyi utee na ko tey ñu ne ñu ngi jéem ñu jéem suñu kéem kàttan ngir ut suñu bàyyi taxawaayam fii ci dëkk bi kon nag ñaari boor yëpp am nañu ko taxawe woon ñu ñëpp tey newatuñ fi leneen yëpp duñu fi bàyyi li fi yëpp bàyyi duñu fi bàyyi kon ñun tey ñun la nañ góorgóorlu yëf bu mu ñaaw si ñun nañ góorgóorlu yëf bu mu yàqu si ñun ba nga xamante ni boo liggéey suñuy doom bu ñëwee ñëwee dinañ taxaw suñu taxawaay ba nga xam ne yëf du ñaaw si ñun du boo liggéey bañ dayeeg bàyyi kenn du rus kenn du sëgg kenn du rus ñii dinañ bég côté bi dañ bég côté bi dinañ bég te loolu dara du ko def du nosee doon benn taxoo doon benn bëggante suñ biir tey jéggilante ci yu bëree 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 am na doomu aadama mbooleem rëcc rëcc yi nga xam ne mu ngi ci doomu aadama ak manqué-manqué yi ne ci moom muñaante ko suñ biir mën a nekk damay wax ne ñaar ñi ànd ren ba déwén rek am na ko muñ ñaar ñi war a rawat na mbooloo ñaar ñi ànd ren ba déwén rek am na ko muñ rawat na mbooloo ànd kenn koy def kenn ci koy def mooy kii fitéwu muñ rek waaye boo ma defee ma def la sotti ñaar ñi sax bu ñu àndee ànd boobu seen ànd du jëm fenn rawat na nag mbooloo kon ku ci nekk rek sa manqué-manqué bi ne ci yow moo ko sa morom muñol soo defee ñu ànd doon benn di xàccandoo dërandoo te yokku ité yi fexe bëgg-bëgg bi benn rek la mën na dëkk bi avancé dëkk bi jëm kanam lépp lu fi manqué ci dëkk bi dina am taxaw taxawaay ité yi indi ko fi loolu rek mooy suñu objectif yàlla nañ ci yàlla dimbale yàlla nañ ci yàlla taxaw jërëjëf sëñ bi
ñu dem ci li nga xamantene mooy programme comme ni nga xamantene noonu nañ ko faso defe ci guddi gi. Sëriñ bi dana la ko gën a farafanceel yépp ak relation bi doxoon loolu, ndax amul sikk ne xam nañ ne fépp foo dégg tey ci séeréer Babacar Alhaji Babacar mi meñi Cheikh Mohamed Zainabu Aboubacar lañ ko tuddee, ndax ma bàyyi moom la joxoon mbooleem ñi jóge woon ci ili, moom la ko denkoon mooy Alhaji Babacar. Moo tax bari na Babacar yi ngay dégg ci ili yu bari ci tur woowu la soxeekoo. Bim ko joxee nag bàyyi kii, moom it dafa am kum fi ebal mu ñëw di taxawee guddi gamo bi ba yàlla jëlee ko fi. Ñu ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko te xaare ko aljana, muy Sëñ Daara Ousmane Ndiaye. Tey jii doomam mooy taxawee gamo boobu, te ñu ngi fàttale ku bés gamo nañ fi ba guddi bi xool. Mu war a gamo dafa xëcc Baye Ndiaye, Cheikh Ibrahima Ndiaye ne ko ñëwal toog ndax bésangi ñëw, man demay dem yaa fi des ak sayinu kii. Kon jàngal loolu Sëñ Daara def na ko fii ci atam yu mujj. Kon ñu ngi koy ñaanal yàlla moom it yàlla dëgëral ko te saxal ko te wattu ko, may ko lim bëgg ci ngeekoo yépp. Yàlla egal émission waajuram ci ay loxom. Sëriñ bi ñu jox la nga agali waxtaan boobu. Waaye bu am solo la suñu biir wax sax, ñu ngi koy junj suñu biir wax suñu tàmbali. Waaye comme bëgg nañu ñu gën ko leeral li mu waxee noonu ci biir waxam, naam tàmbali waxam ne bëri na séeréer si yoo xam ne Alhaji Babacar lañ leen tuddee. Alhaji Babacar moom Alhaji Abdoulaye, ndax mboolem taalibi séeréer si moom la ko Mamadou bàyyee woon, moo leen yore woon. Loolu tax na gis nga bàyyi ci colérem ak bàyyi ci mbaaxam. Bim ñëwee Alhaji Babacar bi mu demee ba nga xamante ne wëlatul boxam, nekk ci ay waxtam yi mu jënd ci waxtam jënk leen bàyyi. Muy suñu bàyyi Alhaji Ousseynou ak suñu bàyyi Hassane Khady ak suñu bàyyi Alhaji Momadou Zeynep ak suñu bàyyi Ousmane Faty, mi nga xam ne nekkoon na Idman si jumaa ji. Bàyyi Alhaji Babacar dénk leen jënk ay njabootam lañu ak suñu bàjjen Yamam Khady, jox leen bàyyi. Lii dëggal colère googu gis nga bàyyi ba léegi ci colère am. Bi mu demee ba nga xamante ni ñu ngi séddalee taalibe yi, dafa jël njabootu Alhaji Babacar yi fétal leen séeréer si. Alhaji Babacar mooy yoroon séeréer si jamono yi Mamadou Alhaji. Ba Babacar yooyu bëri yëpp mun nañ ko tuddee. Waaye bi ñu bàyyi ñëwaatee dafa jëlaat njabootu Alhaji Babacar gi ci am colère am gi ak jëmee mbaaxam gi tasaare ko ci njabootu Alhaji Babacar gi. Moo waral séeréer ñëmin ko yóbbu daan dal Alhaji Mamadou Faty. Ñu ne xam nga ci dara ñoom maa juma juufat ñoom maa juma ñoom ñëpp jënga ci loolu la bàyyeekoo. mu yor séeréer il bi moom Ousmane Faty. Suñ bàyyi Hassane Khady it amoon na ci cër, suñ bàyyi it am na ci cër moo ngeex wax bii nii dégg nga. Suñ bàyyi Alhaji Ousseynou tamit noonu nga gis ne ba léegi ci dëggal colère boobu nga gis ne suñ bàyyi Alhaji Ousseynou bi bàyyi di sëdd bëtt ci rexle kanaa kër yi. Bàyyi di wax naan Ousseynou mën naa wajjoo séeréer yi laa tër ko quraa xasitu alhamdulilah te fin bi waalid wa awsaani wa zaako amul taalma adnaani. Lii waa bi di lii bëtt boobu di cëslaayal bëtt bi rek mooy itte ji nga xam ne bàyyi jox na ko Alhaji Ousseynou ak fonkeel gi ak bëgg gi ak ñëwete gi, te loolu lépp dara warul ko lu dut dénkaane gi nga xamante ne magam Alhaji Babacar dénk na ko njabootam. Waaye di ko rafetal di ko sàmm waxtu wu nekk, waaye di ko sàmm ba jël sax taalibee séeréer dénk ko njabootu Alhaji Babacar. Kon loolu lay dëggal foofu. Ñaareel ba it bi nga xamee ne bàyyi jël na dëkk bi dénk ko Alhaji Momadou Zeynep, wala gàmm yi fi daan am fii da ngay bàyyi jël teg na fi tànkam. Gàmm gii ñuy gàmm tey Serigne Maky Baye mi xalifa gàmm na ko. Gàmm gii ñuy gàmm tey Serigne Maky kar naa gàmm na ko. Serigne Maky teg na fi tànkam nga fekk teew na ci gàmm gii dégg nga. Baye Mahmoud moom Serigne Mahmoud gàmm na gàmm gi dégg nga. Ñu bëri si njabootu bàyyi gi dégg nga daan nañ taxawee gàmm gi te ñëpp góor gi mën fa ne ebal dégg nga. Sëñ Daara Ousmane Ndiaye nag mi nga xam ne at yi yëpp moo taxawee di gàmm gi ba ni muy yuyee boroom. Sëñ Daara góor gi moo ko jàngal alkoon moo ko jàngal Daara moo newoon magam Daara ci Daaraam ci moom ak ñoom Baram Ndiaye chef de quartier Medina Baye ak Meroc Niass Mbaye Mahmoud Niass dégg nga ak Yaa Dieng Ndiaye mi nga xam ne mooy soxna papa bi
ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ci daalam bi mu jàngal leen ñoom ñëpp ak Baye Zénebou Thiam, Baye Zénebou Fall, Mayoure Fall, Baye Fall, Baye Fall, Mayoure Fall, ñëpp ma ñëwoon ci daaram ci mu leen jàngal dégg nga. Su ko defee sëñ Dara Souma Ndiaye moom nekkoon seen magam daara ci biir daara ci waa bi jàngal ko bi mu fa bàyyee ko mu continue jàng xam-xam Madialis ci daara Sëñ Aliou Cissé nekk fa ba di paa bi jël gàmm gi teg ko ci loxom lépp lu xew ngay xoox paa bi mu ngi lay délégué mu ngi lay yebal muy dëj muy lu mën a doon moo ñëw teewal paa bi fii. Gàmm gi it at yi yëpp moo ko taxawee moo ko taxawee ginnaaw ko Serigne Mahi defee at yow yëpp moo ko taxawee ba ni mu uyoo boroom ba ni ko Cheikh Babacar waxee ca gàmmu Seydina Omar ci Dakar Sëñ Dara moo ko doon def mu feebaroon ma ñëw mu oo dëkkër yi doomam ma ñëw uusi ko mu ne ma man de gàmm gi de man dama yaakaar dama amoon dama njott na daal sama yaram duma may ma mën koo teewee ma ne ko ah boo ko teewoon bu fekkee ne yaram du ko may rek am nga ko la wutu sëñ Cheikh Ibrahim yabal Cheikh Ibrahim rek mu ñëw te it yéen dafa am boo xamante ni da ngeen ko war a doxlee mooy bu ngeen demee muntu leen am ngeen ay doom yi leen utu il faut nga responsabiliser seen doom yi mais mbir bul dem ba tëli ko waxoy doo ko joxe waaye booy nekk ci mbir du ci góorgóor du ci góorgóor ba sa doom mën ko dégagé sa responsabilité nga responsabiliser ko mu ut la ci mu ut la ci non waaw mu ne ma ko noonu nga gisee mu ne ko wallaahi noonu te loolu noonu rafet na noonu incha allah noonu lay def ñaanal ko yàlla tawfiq ma ko dana am taw dana am taw te ma jam ndaw mu ñëw def ko gàmm ñaareel gi ma gàmm ngay xoox gi mu ñëwaat def gàmm ngay xoox gi bi mu génnee àdduna nag ñun duñ fecc ko lëre ndax yaruñ ñu ci te it xamuñ ko ndax ñu ñuy jur te meññ ñu dañoo dund couleur ba xëyu ji seen borom te bàyyi mi nga xam ne mooy suñu référence nga xam ne mooy suñu sëriñ wax ne al ixsaanu laa ujaaji bine siyaani taraa nga man bàyyi donc fay fàttlu ko te suñ bàyyi yoo jur yi ñu jur ci loolu lañ leen xam ci couleur ak ci ak taraa nga ak ci rafetal ba xëyu ji seen borom kon nag lépp loo xam ne bàyyi nañ ko seen ginnaaw comme du ñaawat ci ñoom ñaawoowat ci ñoom du ñaawee ci ñun mukk loo tax ñu fëddaliwaat couleur googu bi suñ bàyyi joxe woon gàmm gi sëñ Dara Ousmane Ndiaye ñu continué waat joxaat ko Cheikh Ibrahima Ndiaye ngir kóllëre waaye ngir dëgëral ko it ndax nit muy góorgóorlu ci ñu yoonu mbaax jàng bi mu waree jàng nekk ak bàyyam ba bàyyam ngi uyu boroomam rafet na te it baax na nga dëgëral ko ci lim nekk rafet na it baax na it nga encouragé ko ba nga xam ne dina taxaw taxawaay bàyyam ba nga xamante ni ndax ak lu mën a ko àlla ko leexaal pay ba bay lim ponk yi bay lim kilifa yu mag yi ginnaaw bàyyi Serigne Aliou Cissé Sëñ Dara Ousmane Ndiaye mu mag ma Mahi Ibra Fall dégg nga Serigne Mbaye boo ñëwee tey bay wax tey Sëñ Dara Ousmane Ndiaye njabootam dafa yàlla dafa def njabootut Sëñ Dara Ousmane Ndiaye ma nekkoon ci doomam bu doon dund mu gën a àdduna kon boo bu fekkoon dañoo oo tey mbooloo magi pay bi doom yu magi pay bi ñu ñëw teew buñ limee Serigne Aliou Cissé ay doomam fi sëñ Imam Cheikh Mamour Cissé Imam Cheikh Tidiane Cissé bu ci suuf Cheikh Mahi Cissé booy lim ko Serigne Mbaye Cheikh Mahi fi bu ci ay rakkam Serigne Aliou Serigne Aliou Mbaye Mbaye dégg nga ñoom ñëpp a ngi fi kër waa kër Ibra Fall kër Mahi Ibra Fall booy limit da nga lim Baye Fall Baye Zénebou ñëpp a ngi fi waaye boo demee ba kër Serigne Aliou kër Serigne Ousmane Ndiaye ku ko fay utu ku fay kuy taxaw taxawaayam foofu Cheikh Ibrahima li muy doon gone mooy taxaw taxawaayam kon xooluñ du kër du gisuñ Cheikh Ibrahima ay Serigne Ibrahima Ndiaye Serigne Ousmane Ndiaye la ñuy gis taxawaay bi mu taxawee du taxawaay bu ndaw waaw kon du tax du taxawaay bu ndaw kon xale fa bàyyi bu doon toog di oo mboolem ponk yi xam ne ñoo waroon bàyyi ki ponk ñooñu mag ñooñu nga xam ne xajuñ ci ginnaaw kenn ku dul bàyyi ku ci nekk rek maanaam doy nga ab dëkk waaw doy nga ab dëkk kon xajuñ kenn ci ginnaaw bàyyi kon buñ leen oo bu xale fa bàyyi dan oo tey mboolem njabootu ñooñu ñu egsee bu Serigne Dara Ousmane Ndiaye Cheikh Ibrahima ak li muy doon gu ne mooy taxaw taxawaay Serigne Dara Ousmane Ndiaye kon bul dara war war nañoo xool foofu ngir delloo ko lépp ngir matal couleur gi waaye war nañoo xool nga xam ne suñu bàyyi daan na ko xoolee te suñu bàyyi jàngal ko yar ko yëkkati gàmm gi jox ko kon nañ ko ne loolu te nañ noonu lañu dundee noonu lañu dundee yëf yi lépp benn la na baax rek ma Samba def ma dem ba def lépp benn la na baax rek na rafet rek lépp bàyyi la kenn ki la bi Serigne bi kenn ki la mooy bàyyi lépp luy xiw na yëf yi rek nañ ci ne du kenn gis kenn du kenn gis sa bopp du kenn gis lenn damay wax ne képp ku toog ci gàmm di déglu jamono bi mu toll nii da ngay maslaa rek ak rafetal rek dégg nga waaye mënoo dégg lu bees talee bàyyi mënoo gën a naq day war mënoo dégg lu bees
amul kenn ku mën a toog ci gàmm tant gàmm fu mu toll nii muy doom que muy sët que muy mu xarañu bàyyi ak ku mën a doon jàngal ba jeexal tiir yëpp ba ñëw toog eggal ci niveau bu moo doon soo toogee mënoo wax lu bes nopp nit ñi déedéet mën ta nekk mën ta nekk. Kon ñiy toog di la déglu dañ lay déglu rek ngir dañ daaloo déglu dañ lay déglu ngir maslaa dañ lay déglu ngir rafetal waaye mënoo wax lu bes ñoom noo lu bes ñoom ndax lépp bàyyi wax na ko lépp bàyyi wax na ko lépp bàyyi wax na ko ñi lay déglu sax ñoo dàq gàmm ñi toog boo toogee ci gàmm ñi lay déglu sax ñoo dàq gàmm yow min xam ne yaa ngi sax boo ko yëkkatee ñoo ko dàq. Kon yëf yaa ngi noonu kon yàlla na yàlla dimbale ñu yàlla na yàlla taxaw ñu ndaw pé bi yi nga xam ne ñu ci pé bi di góorgóor ci xam-xam yàlla na yàlla dooleel leen yàlla na yàlla kattanal leen yàlla na yàlla dëgëral leen firkin sa lay salaam parce que ay relève lañ te mbir mu nekk rek mën ta ñàkk relève comme lu baax lu bon am relève wax ma laa lu baax te ñi fi nekk nekk ay nañu baax nekk yëf yi téye pé bi di ko doxal am na fu ñuy yegg seen kattan dootu ko mayati am na fu ñuy yegg seen bakkan mën na ko wutee waaye nag bu fekkee ne am ay relève yi dëgër yoo xam ne dañ ñu utu waa yëf yi dana xaw a doy waar te warut a doy waar warut a doy waar te du doy waar nag te du doy waar mukk waaye ku ci nekk rek na nga góorgóorlu jàppee sa bopp ci relève yi noonu jàppee sa bopp ci relève pay bi góorgóorlu ci xam-xam góorgóorlu ci mbaax góorgóorlu ci njub surtout ci njub yàlla yàlla jubal yàlla yàlla teg seen si yenn seetam saqim yàlla yàlla taxaw ñu yàlla yàlla sàmm ñu yàlla na yàlla wattu ñu yàlla yàlla aar ñu yàlla na yàlla barkat ñu yàlla yàlla xencloo ñu jëfi mag ñi yàlla yàlla taxaw ñu may ñu taw feex bañ taxaw ci kulëree mag ñi taxaw taxawaay bu mot sëkk taxaw suñu taxawaay bàyyi ba koro ñu dajeeg ñoom ci birkin salaai salaam mbaax gi ñu judd yaru ci yàlla nañ ci yàlla yàlla nañ ci yàlla yàlla nañ ci dee mbaax gi ñu judd yaru ci yàlla nañ ci sax ci birkin salaai salaam yàlla nañ ko dundal mbaax gi ñu judd yaru ci yàlla nañ ko dundal yàlla nañ ko dundal barka alxan yaar bi du won na ñu ko judd ci mbaax rek dundal mbaax gi bër nañu judd ci mbaax te mbaax gi ñu judd dundal nañ ko waaye yàlla nañ ci yàlla mu sol yàlla nañu yàlla bo ñi nga xam ne judd nañ ci mbaax waaye mbaax gi ñu judd ñu ngi koy dundal ci barkin salaai salaam ci barka bàyyi bàyyi ci barka alxan yaar bi masalakalallahi bi asis salaamaaleykum wa taala bikum وأحياك عيسى بعض موتى لقومه وبالمس نال الأسقمون كذا الشفا لموسى مياه من رخام تفجرت ومن كف خير الخلق سال ونيفا.